Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina mu nekk ca xarale gi ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ka Serigne Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne fi ñu toll kaam ak wax ci moom jàpp naa ne képp koo xamante ni yàlla may na la kàddu nga mën a wax war nga wax ci mbiram képp koo xamante ni yàlla may na la nga mën a dox ci mbiram yàlla responsabilité la ngir nga dox ci ndax jamono bi mu toll situation bi mu toll ku ci masa toll soxla nga ñu nekk ci sawet soxla nga itamit ñu la jële fa nga nekk ndax situation bi tax nit di dund mooy situation am liberté te loolu xañ nañ ko beneen bi ci toppaat muy ak wérug yaram te loolu ñaar yooyu bu nu lënkaloo la mën a xew ak la mën a jur loolu ku seetaan rek ca complice nga ca ñu nag sunu kàddu li ñuy yëkkati mooy di ñaan ñaar ñin jàpp ne la ni ñaan nag ñooñu nekk ku ci nekk rek ak nguur nga yore ak nguur nga yore nguur gi ci njëkk nag mooy nguuruk sun borom tabaraka wa taala gi nga xam ne donnul nguuram ci askan falunu ko ci carte association falu ko sunu borom moom mooy lépp kooku moom ak nguuram amut fu muy tàmbalee amut fu muy jeex amut fan lay tàmbalee amut fan lay jeexe moom mooy nguur gi nga xam ne nag dëgg-dëgg mooy maalikul mulki tuutil mulki mooy buur dëgg-dëgg keneen ku ci desaat nag dafa fell ci nguuram fell goo xamante ni fellit wi tuutiwaay bi jégg na dayo waaye lim lay joxaale ci doole da ngay jàpp ne daa jël nguuram gépp yenneeku la ko jox la ko te fekk ne lim la jox tuuti la ci nguuram bu ko defee nag bim la ko joxee nag joxula ko ngir daf la ko jox ngir nga wuutul ko ci kaw suuf yàlla sax kenn mënu ko wut xalifatullahi fil ardi loolu kenn maanaam koo xamante ni dafay wuutu xalifa dafay wuutu yonant bi day wuutu ñi nga xam ne ñoo wuutu yàlla ci kaw suuf ñooñu lay wuutu te duñ ko tuddee ñu fi wuutu yàlla kenn mënu koo wuutu yàlla ku umpule wala kuy kudut fekke wala koo xamante ni da ngay tardé kooku la ñuy wuutu ci mbir mais kenn wuutu ko fi ñi nekk ci suuf ñoom ñoo fiy nekk xalifa yi fiy nekk ñooy wuutanti seen bopp mais yàlla kenn mënu koo wuutu bu ko defee nguuram gi nga xam ne da cee xar nag jox ci moo tax yàlla dañ koy ñaan situation bi Bara Ndiaye nekk Cheikh Bara Ndiaye nekk ay yonante nekkoon nañ ci mu xettali leen ay nitam nekkoon nañ ci mu xettali leen yàlla xettali gi muy xettali nit wala di xettali mbindeef du ci baax la ko aj du ci ak bon la ko aj ba du la xettali ndax bu nu xooloon tey ñi ëpp wërsëg ba moytu du ñuy jullit wala ñi ëpp wér ba moytu du ñuy jullit te loola yàlla mi ngi lottal jaamam boo xamante ni jaam bu koy jaamu la mosu koo moy yàlla xañ ko ndox ba du am lu mu naan yàlla xañ ko lekk ba mënut yàlla xañ ko ak wéradi yàlla xañ ko am natt boo xam ne mënu ci dara kon ñi ngi ñaan yàlla mi nga xam ne du jeexal dara moo dimbali woon yonent yàlla Ibrahima ban koy sànni ci sawara wa mu dimbali Cheikh Bara Ndiaye mu jóge fee mu nekk yàlla mi dimbali woon yonent yàlla Yunus mi nga xam ne yonent yàlla Yunus nee na dañ koo daane ci biir géej gi ak guddi la lëndamaayu géej gi am na sax boroom xam-xam yoo xam mu aarix xone yi taawil nañ ne aw jën da ko wann weneen jën wann ko weneen jën wannaat ko loolu mu aarix xone yi wax nañ ko waaye lu mën a am rek li nu bëgg a xamal mooy tekkoon na ci jafe-jafe bu metti waaye sun borom moo ko xettali yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahima loolu ci Ibrahima la moom bi ñu koy sànni sawara wa waaye yonent yàlla Yunus
bi nga xamee ne moom it jën wi wan na ko muy wax laa ilaha illa anta subhana inni kuntu mina salimina sun borom a ko xettali sun borom moom nag tëlewut fa yonant yàlla Yunus nekk woon mënewut foofa tële fii ci Sénégal kon ñi ngi koy ñaan ci ak màggam ak teraangaam Cheikh Bara mi mu jàppandil lu ko jële fee mu nekk te jàppandil ko wérug yaramam di ñaanit ñi nga xam ne ñoo ko yóbbu foofa ñoo ko fa téye ndax Cheikh Bara doxalut boppam rek dem fa téye fa boppam wala déet dafa am ñu ko fa yóbbu ñu ko fa yóbbu nag ñooñu nguur lañ leen di wooye fii ci Sénégal nguur lañ leen di wooye buur ñu ngi ñaan ñoom it ñu may ko lillahi wa rasul di ko ñaan ci njëkk ak côté bu njëkk laaj ñaan njëkk amee rek ñu ngi ko ñaan ndax déglu naa Barthélemy Dias mu wax joo xamante ni dama koy sukkandikoo ci yonante bi ndax Barthélemy sax moom du référence booy jëlee ay kii waaye nag yonante bi moo waxoon na al ikmatu daalatul mu'min nee na ikma mbirum jullit la fu mu ko fekk na ko jël dafa réeroon ci moom fu mu ko fekk na ko jël kon sun mbir la Barthélemy dafa wax ne loo xamante ni xeex mën na la koo may waxtaan mën la koo may da ngay dem jëli ko ci waxtaan te loolu lu ma d'accord la loo xamante ni waxtaana ko mën a kii waaw waxtaana ko mën a kii kon Cheikh Bara nag bu ngeen gisee nit ñi di wax ci moom nii man mi ci gën a tuuti sax nga xam ne damay wax la woykat ba waxoon di ñaan di leen ñaan ak di ko ñaan suñu borom awma maqaamaam sax di leen ñaan waaye na ko woykat ba waxoon murid yi ñooma tawat ne ma tawatal te bul nu woo saw làmmañ yi làmmiñu xar waaye ñun danoo gis Cheikh Bara fi nu ko fekk mu nekk doomu daara boo xamante ni doomu daara la boo xamante ni jàngul français doon koo xam ne day jàng alxuraan yor situation boo xamante nii nag jàpp nañ ne bu fekkoon ni góorgóorlu yépp situation boobu lan yor wala góorgóorlu loolu lan koo xamante ni nangami nit da nga leen di dimbali yaa ngi yor daara li ngay liggéey muy médecine nga xam ne lu ko gën a màgg ci kaw suuf gën ko rëy amul nit ñi leen yor ci jàngoro leen yor ci feebar te yooyu yàlla defaloon na ko ci tawféex mu mën cee tàqale ak nit ñi jàpp naa kooku bu fekkoon ne état bi ñëpp am na képp kuy góorgóorlu noonu lay dem kon jàpp naa ne Cheikh Bara lim suyee ci réew mi rëy na beneen bi ci des li ko yàlla may cim xel mu mën a wax ci réew mi loo xamante ni nit ñi dañ ko dégg kenn mësul dégg Cheikh Bara mu ne jóg leen violé jóg leen sànni jóg leen toj jóg leen xeex man mësuma ko dégg xaw ma nag lu tax ñu téye ko fa loolu moom ñu ko fa téye ñoom ñoo ko xam waaye ànd ak loolu lépp bu demoon ba xam ko sax ñun sunu cër mooy ñaan nanu ñaan ñu bàyyi ko ndax fi mu toll ci situation te it ñu ñaanaat beneen ñaan bi mooy Cheikh Bara bu fekkee dañu wax dafa grève de la faim loolu na ko bàyyi loolu du cëram du cëru jullit du cëru murit sax te moom taalibe sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa nekk na ci kaso nangami at yoo xamante ni mësul def loo xam ne lislaam da ko ci ŋaañ lislaam te teewul xam na ne ku nekk xam na ne sëñ Tuubaa dañ koo tooñaat ko toññar bi ko waaye moom la mu waxoon mooy dafa wax ne bi ma ñamee ñu tooñ ma muñ yàlla fay ma ba noppi fayul ma waaye Cheikh Bara na muñ xam ne foofa kenn du fa dëkk te it foofa du benn place boo xam ne am na ku mu jomb place am ñëpp la mooy ki ñim doon si ñëpp ci ñoom mooy koo xamante ni njuumte da laa dab ak koo xam ne daa féeteerlu ak koo xam ne daa tooñ moroomam ñu yóbbu ko fa foofu nag jàpp naa ne kenn rëyut ba kii ko ndax ba rëy ne doo fa dugg ndax bu fekkoon loolu la Ousmane Sonko mi nga xam ne wax dëgg yàlla li ko topp ci nit ak li ñu yaakaar ci moom bu nu xëyee mu mën faa nekk keneen ku nekk mën na faa nekk ñu baax ñeneen ñi tamit nekk fa ñu baax ñi nga xam ñëpp sax daanaka seen téere yi nu bind boroomi xam-xam yu bari seeni téere yi nu bind ñu ngi ko bind ci biir kaso bi ñu jàpp leen am na ci yoo xam njuumtee leen fa yóbbu am na ñoo xam ne defuñu dara waaye dañ leen fa yóbbu waaye ànd ak loolu lépp da ngay tàllal sunu buur bi nga xam ne yàlla mi nga xam ne umpalewul dala la sinnatun wala nawmun du nelaw du dajjantu ñu ñaan ko Cheikh Bara mu teggil ko ndax sénégalais yi am na cofeel gun ko ëmbal boo gisee ñëpp di wax ay mbokkam di wax ñëpp di wax dafa am lu nu yaakaar ci moom ak lu muy suyee ci famille bi ak lu muy suyee ci rôle bi ak lu muy suyee responsabilité mu am ci peuple bi loolu nag moo tax ñu ngi dellu ñi ko fa yóbbu ñu am mu dimbali ak njéggal ñu jéggal ko bàyyi ko mu dellu ci mbokkam loolu du wàññi dara ci seen nguur du tuutal nguur gi du ko wàññi du ko def dara tey lii sax
yu mel ni daanaka day wax na nguur état Sénégal daanaka day créer nit day fekk koo xam ne amul ampleur bu rëy ci ñoom ñu jox ampleur boo xam ne day mujj nit ñi teg ko foo xamante ni te loolu jàpp naa ne du rôle boo xamante ni moom la ni séentu dëgg la nag ku nekk ci réew mi di wax xañ na da nga juum da nga wax loo xamante ni te waxkat ñaar moom moo koy gaar mooy bàyyi lees waroon a wax ak was lees warul woon a wax yooyu nag mooy gaar la waaye yàlla nañ ci yàlla musal ci Cheikh Bara moomu te it da yàlla ñi ngi dellu daal di ñaanaat président ak ñëpp ba yóbbu ci njëkk di ñaan ñu bàyyi ko ci njëkk ñu jéem ko dimbali ñu bàyyi ko mu dellu ci mbokkam ndax àdduna os same kenn xamut fan lay yem te li mu décision yi mu jëlu ko ci force wala ci kii ndax da ngay dem jël décision yoo xamante ni au lieu nga jël ko ci xel waaye ci xol nga koy jël xol nag ñaare mën na la dugal foo xamante ni xel dootu la fu mën a génne te mel na ni ñuy waxee situation bi ak boo déggoo ay mbokkam ni ñuy wax da ngay mujj nga ñeewante ko yërëm ko te mbir mu nekk nag da nga koy wëndeel ci sa bopp bu la daloon di nga bëgg ku la taxaw bu daloon sa famille da nga bëgg ku la taxaw moo tax ñun nit muy sunu xarit di sunu lépp nag ñu bëgg ko ndax du xarit sax boo xamante ni jëflante ak demalante ak fekkalante waaye xarita bëggante ak jàpp ne fi mu nekk lim ñuy sarwi amal na nu njariñ moo tax ñu jàpp xol ñu ngi ñaan nag yàlla jële ko fee te yàlla yokk ko kàttan yokk ak wéram yokk ak dundam aw fanam mu gën a gudd lool njariñ lim daan njariñ jullit yi tamit ak taalibe yi loolu a gën a bari ñu ngi koy ñaan di ko ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala te kooku sax doy na ci ñaan waaye nag mbir mu nekk dafa am sabab moo tax sabab bi nag mooy ñi ko fa yóbbu ñooñu la ñuy ñaan ñu delloosiwaat ko bàyyi ko mu delluwaat nekk ci jàmm sénégalais yi jariñoo ko Sénégal jëm kanam ñu ngi ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj ko rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor